incident simplement notre collègue qui a été agressé par notre collègue Ousmane Sonko qui a été agressé par notre collègue député de la majorité et ça vraiment ça devient triste, ça devient extrêmement grave et même ridicule quoi. On infantilise une institution comme l'Assemblée nationale, c'est vraiment déplorable. Donc loolu moo fi am mais nous avons voulu être très responsables. Nous avons suggéré à notre collègue, bon voilà. Mais est-ce que les travaux ont démarré à l'Assemblée, à l'intérieur? On vient de démarrer les travaux avec beaucoup de retard. Vous voyez, donc depuis 9h30, nous étions là. On avait dit 10h, bon, on vient de démarrer. Et avec des scènes de violence physique maintenant. Hein. Non seulement il y a les violences verbales, mais là maintenant ce sont des violences physiques. Et c'est juste regrettable et dommage. mbir bi sax commencé. waaw tënkal ñu ko rek honorable. lan moo xew ci tënk muy benn collègue sunu collègue Ousmane Sonko beneen collègue bu majorité bi ñëw mbëkk ko ma teer tur bi rek parce que c'est même pas la peine parce que loo xam ni dafa ñaaw ñëpp ñaawlu ko parce que lu day ni Assemblée nationale ñu yaakaar ne ay kilifa la ñu ay responsable la ñu su dee ay mbëkkante moo fi am ay dóorante. dara commencé wul nga gis ni di dox rek nga ñëw mbëkk ko fekk fa xam nga ça commencé ay trop. kon liggéey bi commencé dara liggéey bi sax commencé wul moom dafa taxawam di dox kenn fekk ko fa mbëkk ko. beneen collègue majorité bi. waaw léegi liggéey bi tàmbali na. waaw tàmbali na avec beaucoup de retard 9h30 la ñu waroon tàmbali ñoo ngi doog a tàmbali lii daal vraiment mascarade la ak fo ak vraiment. ku jox cër sa réew ak sa askan doo nekk ci yu mel ni longtemps le Sénégal depuis hier ñëpp ngi mobilisé wu les esprits sont cristallisés là ñëpp ragal am ñoo xam ne waroon nañu liggéeyuñu donc tout le monde est dans l'insécurité bon c'est après pour ay jeux doy na waar lépp ay calcul très mesquin et vraiment on n'est pas dans l'état de droit. On n'est pas dans des choses élégantes, on n'est pas dans la nation avec toute sa dignité et les institutions avec toute leur dignité. Malheureusement, c'est pas ce que nous sommes en train de vivre et c'est juste dommage.